bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Bey moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay tey nag la vendredi 31 mai ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës yemoo nag démb daal ci engagement yi nga xam ne ña ngi ko doon amal ca l'hôtel Ngor Diarama ki nga xam ne moom moo yoroon engagement yooyu di Dominique Abourisque kan la ko àndaloon ki ñu koy wax Pa Diaw ñoom ñaar ñoom ñoo seq engagement yi waaye li nga xam ne moom la amateur yi rafetluwul benn yoon ñaawlu ko dénoncé ko ba boo xoolee page 17 ak 14 ñu wax ko ci moom daal nee nañ daal programme bi nga xam ne day yéex a génn te dara war a lu ko duddul daal tardement bi nga xam ne machine bi nga xam ne moom moo ko war a tàppe ñoom moom lañ amagul lu toll ne CNG bu course hippique bu Sénégal mënuñoo am machine boo xam ne mën naa nekk en cours de route ñu ciy deel a dugal programme bi war koo tàppe distribuer ko ba ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci course ñoom ñëpp kenn ku ne xam ko à la lèpre yor saw fas engagé ko alxamis ajjuma samedi ba dimanche ngay door a xam ñan nga war a àndal en tout cas loolu moom rafetul benn yoon nit sax dana départ ci këram dem ba course ba door a xam partant yi ñan ak ñan la te bu boobaa daal dana nekk loo xam ne inconvénient lay doon li gënoon daal mooy daal ñu teer koo xam bala ñoo dem ci course ba buñ ko mënta xam ci alxamis bi ajjuma cuuy ñu mën koo xam fanaanoo ko ci samedi bi bu ko jëfee ñu mën a def seeni pronostic xam ñan ak ñan ñoom ñoo engagé ca dimanche boobu en tout cas moom CNG bu course bi bu Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di régime bi nga xam ne jeexal nañ seen mandat jeex na ñoom ñooñu daal liñ di rafetlu woon benn yoon mooy ñàkk a fayu fas yi nga xam ne koppar yi daana takku leneen li nga xam ne nag moom moo ci la giseen nemmeeku mooy daal course daal toujours daal li mu affiché ak li muy dawal dara du ci bokk waaye daal gis nañ ci CNG bi nga xam ne ñoom ñoo fi toogit li nga xam ne daal moom la ñaaw dëgg mooy daal programme bi nga xam ne day jeex a génn ba àgg ci lool waaye daal gis nañ ne ñoom daal gis nañ ne ci des yëpp daal ñu ngi koy teg ci taabal ji mi ngi leer nañ gis nañ ne daal mboolem li nga xam ne daal course gi ci daal mi ngi leer nañ lii daal moom moo di ci programme boo xam ne dafa lëndëm ba àgg ci lool ku wax lii wax lee dañu bàyyi loolu daal di wutale page 4 ak 6 page 4 ak 6 ñoom daal nee nañ dimanche bi nga xam ne moom lañ dëgmal poulain de 2 ans yi ñoom lañ tegal grand prix bi nga xam ne ñoom ñoo koy daw 1650 mètres la waaye mboolem ñi ci engagé kenn xamul kan ak kan nga ca war a àndal li wér te wóor moom loolee daal moom la mboolem amateur yi ci réew mi di naqarlu lu toll ne grand prix poulain de 2 ans nga engagé soo fas xamoo ñan nga war a àndal te boo moytuwul mën nañoo dem ba ci samedi ci guddi nga door a xam ñan nag ñan ngay àndal ku wax lii wax lii dañu bàyyi loolu daal di wutali ci grand prix ba nga xam ne moom moo ci topp di grand prix Kirène grand prix boobu nekk na grand prix boo xam ne grand prix boo am solo lay doon 7 catégories daal lañu wax ne ñoom ñoo cee daw ci grand prix boobu nga xam ne moom la ñu dëgmal di grand prix Kirène mi ngi en cours de route mboolem loo xam ne ña ngi ko cee def rek matuwaay yooyu daal mi ngi yemb ndànk-ndànk waaye buñ paree jëmbul dañuy génn ci loolu daal di wutali li nga xam ne AIDB moom AIDB boobu donte tuddatul AIDB waaye ñoom ñooñu danañ ko dawal ki nga xam ne moom moo nekk ca bopp ba di Abdoulaye Dieye donte jóge na ci poste boobu waaye nekkaat na ci beneen poste bu bokkul ak boobu ñoom daal nee nañ danañ def tous les moyens pour dawal ko gannaaw bañ génnee ci open bi nga xam ne jeexal nañ ci tàkk Louga kër mbër gu bala ñaan ñoom nee nañ bëgg nañoo dawal le 23 ci weer wi nga xam ne moom la ñu dugg ndax course boobu danañ ko mën a dawal en tout cas li wér te wóor moom mboolem expert yi nga xam ne xam nañ taw xam nawet ñoom daal wax nañ ne asamaan si daal biig leen tex la fanaanoo gis nañ ne daal asamaan si biig mi ngi doon mësey bëndëng bi 4 heures yi dañu jotee jàpp 5 heures wax nañ ne sax pepp ndox doon na wàcc di dal ci suuf en tout cas li wér te wóor moom ñi nga xam ne xam nañ nawet dëgg-dëgg wax nañ ne daal asamaan si dim fanaanoo biig bu fekkonte ni bi na boole woon na ci xaw a suufe lool dañ naan weer yi nga xam ne moom la ñu dugg dana ci teel a taw bu ko defee ñu daal di dugg ci ceebu ci jàmm ak salaam yàlla nañ suñu borom yóbbu ñu fekke ko ak jàmm taw jàmm salaam jàmm bu ko defee daal ñu mën a duggaat ci nawet boo xam ne nawet bu ànd ak jàmm ak salaam lay doon fii lañ yamandi bye bye bonne continuation à vous Dakar. Nabou Salam Fall mi ngi 3e position 2200 mètres gars yi ñu ngi def njaabum golo waaw ma Diop groupe 2 bi ñooy dawee nii Orfèvre moo génn gëj naa ñëw ci course yi mais tey daa ñëw rek génn ma Diop 2e position Alpha Ndiaye 3e position Nabou Salam Fall waaye gis naa Tali Ousmane 2 ma Diop gis naa Omar Bawo gis naa Bax 2 gis Jamion Moulay Miss Yacine fas yaa ngi ñëw ndànk ma Diop sëñ Modou ñoom def nañu benn groupe ci ginnaaw waaye ki nga xamante ni mooy Orfèvre moo génn Moulay moo nekk 2e position Alpha Ndiaye moo nekk 2e position Moulay mi ngi ci biir gars yi des def nañu benn tànk ci biir def nañu tànk boo am solo ci 3e position bi tànk boobu nag ñooy mujjee ñëw sëñ Modou ma yóbbu ki nekk 4e gars yi ñëw ci kaw gars yi nekk 4e position mooy Nabou Salam Fall mais Alpha Ndiaye ak Orfèvre ñi ngi dem Alpha Ndiaye ngi dawal gars yaa ngi jaar ci pour aras
moytu leen triple arras bi ma jóg. gars yi ñu ngi noonu. gars yi ñu ngi noonu. ñu ngi noonu Alpha Ndiaye génn na. Alpha génn na may gars yi dañ leen ci kawam. sëñ Modou Alpha génn na waaye gars yi dañ leen ci kawam. waaw ma jóg gars yi triple arras bi la ñuy moytu ndax fas yi fii la ñuy jaar ma jóg Alpha Ndiaye buñ ko seetaanee nii mën naa raw waaye dawal nañu amul tur. dawal nañ gàllaaj jamono ñëw na dawal nañ maaleen dawal baax de dawal Messi Yacine dawal Nabou Salam Fall mais ma ñëw Alpha Ndiaye génn na te booñ maytul mu yokk distance bi. ba léegi Alpha Ndiaye rek ci kanam moom ma jiyee ko dawal nañ jamono dawal nañ ko ci aras bi dawal nañu jamono ci aras bi mais Alpha Ndiaye bañ na. baax de moo ñëw triple aras ma jóg baax de jamono ak jamono ñu ngi ci péage bi waaye Alpha Ndiaye bañ na ba léegi. baax génn na. baax ñëw na troisième position jamono moo ñëw troisième position baax de ñëw na troisième position baax de moo ñëw troisième position baax jamono moo génn mais baax de moo ñëw troisième position jamono c'est le favori ma jóg dëgg la jamono mooy favori bi course bi nii rek la mënoon a demee tey ma jóg jamono bu génnee da leen di jox distance jamono Alpha Ndiaye Alpha Ndiaye mi ngi deuxième position Alpha ngi deuxième position ñu ngi doon ci 200 mètres bu ñëwee dañuy tekki loolu nekk groupe 2 bi jamono moo nekk ci kanam jamono Alpha Ndiaye attention les juges jamono Alpha Ndiaye jamono Alpha Ndiaye attention les juges jamono Alpha Ndiaye première jamono deuxième Alpha Ndiaye troisième numéro 2 bi nekk ki nga xamante ni mooy numéro 2 bi la Awa Sène Tonor